man de mbokk la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbali ko yaa ko tane xol ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel suma sañoon yaay boy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay tege nattu ni mooma ko teg li ma waar mooy ma nangul ginnaaw bi nu jógee ci barab bu sell bi di Tiwaawan ànd nañu convoi bi jiital camion bi yëpp matériel médical utali ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Touba Kafal bi nu wàccee tali bu ñuul bi jaar nañ ci rang bu méttee métti boo xamante ni daj nañ ci ay coono lépp rek ngir yóbbul waa Touba Kafal xéewal gi leen Ibra Ndiaye Dia jaayanteel waaye mu metti lool moom Ibra Ndiaye Dia wéet lool ci liggéey bi muy def ngir apporteel soutien dëkkam waaye jëm ca dëkkam boobee doon jafe-jafe yu méttee métti doon yoon wu metti yoonu suuf woo xamante ni laata ñoo àgg ca dëkk boobu di Njaawo Dia am na ay oto yu bari yoo xamante ni ci yoon wi lañu des ngir suuf su bari ñiy sofe gaare seen oto ba noppi nekk ci ay jaaxle waa dëkk bii di Njaawo Dia tàllal état Sénégal loxo ngir mu defal leen fi ab rang boo xamante ni dana leen mën a yombalal dem beeg dikk bi ngir ñu mën a eggale seen yéene ci réew mi Ibra Ndiaye Dia def ci liggéey bu am solo lépp lu mu xam ci lu baax mbaa lu mu am ci lu baax mu ni Njaawo Dia moo ko moom moo tax dañuy am ay jafe-jafe diggante dem beeg dikk bi jigéen ñi nga xamante ni danoo tollu diggante bu ñu tollee ci mat loolu bul ñaan yàlla fekk. du Mbay nekk ndaw dëkk fii ci gox bi dëkk bi ñuy wax Kër Njaga Mbay di jël suñuy jooytu yi nga xamante ni ndawi gox bi ñu ngi koy jooytu te ñi ëpp si ñoom nekk ay chauffeur mu mel ni bu ñu ñëw si seen dëkk yi dañuy am problème yoo nga xamante ni dañuy gaari seen oto yi fële ca village bi ñu jógee muy ka nekk diggante foofu ak fii nekk 3 kilomètres ñu fay gaari seen ay oto di dox di ñëw fii nii muy guddi muy bëccëg te loolu ñun ñëpp xam na ni loolu wóorul kon ñuy lancer message boo xamante ni dañ koy lancer son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko xam ni citoyens yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Kër Ndiaga Mbaye ak Kër Omar Ndiawo ñu bokk ci commune de Pire département Tivaouane seen jooytu bi nga xamante ni mooy li leen gën a soxal mooy yoon bi nga xamante ni mi ngi jógee Tivaouane dem ba Kër Yoro Ndiaye nga xam ni lépp suuf la toll ci digganteem ak route nationale bi toll ci 5 kilomètres ñuy ñaan ñu defal ñu ko latrik bu ko defee ñun ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk ñu maanaam accès pour dem ci sunu dëkk yooyu noonu. ndax yoon wii oto bu ndaw mënu fee jaar te sareet yi bu ñu fi dee jaar da ngay gis léeg-léeg jigéen ñi di loru ci àll bi ngir ñàkk yoon wu baax wu ñu mën a jaar pour mën a dem. xam ne ñoom lay gën a gàllankoor mooy ñi nga xam ne ñooy soxna yi xam ne des fois ñu toll diggante boo nga xamante ne nii dañ leen war di transporter di leen yóbbu oto du fi mën a ñëw dañuy obligé di leen teg ci ay saret di leen yóbbu te kenn ku nekk xam na ne suuf bu bëri saret du si mën a dox yin ba nga xamante ni mooy li war kon ñuy ñaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jàppale ni ci loolu nga xamante mooy sunu njàmbat muy yoon bi nga xam ni moom moo nu mën a relier fële nga xam ne mooy route nationale bi te toll ci li nga xamante mooy 5 kilomètres. moo tax ba tey ñuy tàllal loxo état Sénégal kaay nga jàppale waa Njaawo Dia ci seen dëkk bi ñu am aw yoon bu leen di yombalal dem beeg dikk bi. waaw moom nañu bàyyi xel Ousmane Diomaye Faye nañu bàyyi xel ndax ci dëkk bi la ñu bokk te it am nañu jafe-jafe ci loolu bu baax a baax a baax a baax nañ ci dimbale kemt layel kartanam ci darajey Muhammadu Rasulullah. ndax dama xam ni dégg naa kenn ci kilifa dëkk bi mu wax ni dëkk la boo xamante ni jamono bi nga xamante ni président Ousmane Sonko ak président de la République du Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono bi nga xamante ni ñi ngi def seen campagne ngir soxla li nga xamante ni mooy jiite réewu Sénégal sunu yaay yi di dëkk bi di sori
dañ daan takku ba dëgër buñ amul saret dañuy dox ba ca taliba yéeg ci ay oto fu président Ousmane Sonko nekk ñu fekk ko fa jàppale ko ba tey jii mu jël li nga xamante ni moom mooy réewu Sénégal kon nag président xam naa ni fàttewoo waaye dañ lay fàttali dëkk bi nga xamante ni moo di Diawo nga ñëw rek taxaw fi taxawaay bi nga xamante ni moom nga yàgg a taxawu population sénégalais xam nañ sa yéene ci Sénégal xam nañ yéene bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko waaye li dawloo sama yaram mooy li may xalaat mooy tey bu fi jigéen sunu wéyjur yi tedd yi bu ñu tollee diggante ba egg ci seen bis bi nga xamante ni ci lañ war a indi gan diggante fii ak foofu oto bu ndaw mënu fi jaar sareet yi buñ dee dem dana yéex lool kañ la ñuy egg bu fekkee mat dab la ci yoon bi fan ngay matoo ma leen di ñaan en tant que jiite gi ngeen ñu jiite ngeen bàyyi xel dëkk bii te bàyyi xel ki nga xamante ni bëggul benn yoon benn poste ci état waaye état daf ko war a jox poste muy ki nga xamante ni moom moo di Ibra Ndiaye Dia Ibra nag wax dëgg yàlla gis ngeen dëkk bi ñu jógee lam fa def wax dëgg yàlla damay wax ni kii raam di direeku di la boot su amoon ay tànk kenn waxatu ko dana la yóbbaale loolee tax yéene bi nga xamante ni moom la am te président de la République du Sénégal xam na ko bu baax a baax ndax ci biir campagne bi nga xamante ni président Ousmane Sonko def na ko wax dëgg yàlla ki ko joxoon oto ba mu dem julli ji dem voté ji kooku noonu tey mooy Ibra Ndiaye Dia mi ngi jéem nag li mu mën waaye dëgg-dëgg mbir yi état rek moo ko attan xool leen jullitu yàlla yi fi nekk dëkkub diine la ak islaam kon kaay leen ngeen yokku diine bu ñëwee ci dëkk fekk fa ki nga xamante ni mooy chef du quartier fekk nañ fa ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom moo fi nekkal lépp lu jëm ci état waaye bu ñëwee fekk fi ki nga xamante ni mooy imam bi kon fekk nañ fi tamit diine wax dëgg yàlla kon képp ku nekkal diine wax dëgg yàlla war ngaa ñëw ci dëkk bii nga xamante ni moo di Diawo yoon wi nag gis ngeen ko sori na metti na ñoom sax yërëm guñ leen yërëm moo tax bëgguñu sax fi mu toll nii ngeen defal leen tali goudron mais bëgg xam ne jàpp rek ngeen jàpp ci ngir dëkk bi am ran-ran boo xamante ni dana mën a génn xale yi dem di jàngi ndax ñii nii tey xoolal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa mu dëkk ku ko waxoon ni bis da nga mës a nekk président est-ce que dana ko gëm te pourtant dëkkam ak tali bi sore na lool kon nag na président delloo xelam ci njaboot gii xale yii dëkk bii imaam yii dëkk bii ak képp ku fi nekk ngir mu tàllal leen yoon wi xam nañ ni di nga ko def te bëgg nañ mu gaaw kon président yoon waa ngoog ñu ngi la ciy xaar. ak yu demee noonu mais pour déplacer wu c'est très difficile yoon bi dafa metti bi ñu fa jaaree léegi gis ngeen ko da nga yor sa oto comme ni ko Modou waxee léegi da nga koy gaare di dox lu sori des fois chauffeur heure bu ne lay dugg ci dëkk. tey nga ñëw 2 heures du matin 1 heure du matin gaare sa oto village bi ñu jógee war a dox 3 kilomètres 5 kilomètres te àll la lu nekk mën na la dab ci yoon bi loolu dafa doy waar. fii nag Ousmane Sonko xam na ko ñëw na fi xam na jafe-jafe yi fi ne ba ñuy sonn di jàpp waxoon nañ ko lu mel nii ne ko dimbali ñu si comme yàlla dogal nañu accès au pouvoir mbir yi peut-être dina yomb si ñoom tali bu ñuul moo ñu gënal mais xam nañ ne peut-être mën na metti mais latérite sax bu ñu si amee jàpp ci pour le moment waaw kon diggante bi 5 kilomètres la comme ni ñu ko waxee bu ñu si defee latérite ñu mën a dem da ngay am camion chauffeur yu bari daal ba dëkk bi nga xam ne maa ko jiitee des fois ku yéex a ñëw sax doo am foo gaare dëkk bi dafa bari suuf benn piste bu ndaw la ñu am camion yi auto de transport yi particulier yi yëpp bu ñu ñëwee foofu la ñuy gaare ku nekk dox dem dëkk bi nga jëm des fois soo guddee sax yow sa bopp doo am foo gaare kon ñu ngi leen di woo un appel solennel ñu jàppaleñ ci loolu ak surtout le réseau fi àdduna toll nga xam ne activité yëpp ci téléphone lañ koy lijjantee léegi mënoo dugg ci dëkk waxuma WhatsApp nga connecté wala yu demee noonu yónnee email wala nangam mais appel normal rek des fois ñii ci garab yi la ñuy yéeg ñii di yéeg ci ay kër pour am appel te doo ko am ni nga ko bëggee antenne moom comme ni nga ko waxee tous les réseaux ku disponible pour defaral ñu antenne jaar nañ fu nekk nag ñu ngi ciy dox ba sonn mais ak l'état dina yomb lool pour ñu jàppale ñu ci kon yooyu ñaar yooyu moom jàmp la loo xam ne ci askan wi jàmp na ci ñoom lool muy yoon muy réseau ñu ngi leen ci woo bu baax di jaajëfal ñëpp ak waa dëkk yi yëpp daal ñoom ñu ngi. ginnaaw bi nu jógee ci dëkk bii di Diawo Dia àndaat nanu ak Ibra Ndiaye Dia ak mbooleem ñi mu àndal jëm ca dëkk bii nga xamante ni
moom moo di Touba Kafal moom Ibra Ndiaye lan la indil waa Touba Kafal mooy ay matériel yu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ginnaaw bi nga xamante ni amoon na kilifa gu mu àndaloon mu gaañu woon ci tànk mu indi ko ci poste de santé bi ci la gis mbooleem li nga xamante ni moom manqué ci poste de santé bi moom Ibra Ndiaye peinture na ko feddali yéeneem ñu déglu Fadel Niang bu Dakar Buzz Social. jërëjëf mbokki internet ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla si jotaay bi nga xam ne tey ñu ngi koy am ak suñuy mbokku jullit ak suñuy mbokku dëkkandoo muy jotaay social muy jotaay boo xam ne yaakaar naa ne fu ngeen nu gis man ak Pape Niang du génn social li nu fi ni nag moom mooy mbégte ak sant yàlla ci jëmm ju baax ji nga xam ne mi ngi def teraanga ji te bëggul sax ñu tudd turam bëggul ñu wane ko ndax da koy def rek ngir jëmmi yàlla li tax mu am jaar-jaar ba yegsi fii ba koy jëf jarul ñu ciy yegsi ñi koy jëfal xam nan ñun xam nan suñu borom xam na yàlla na ko suñu borom fay gën gi fay tey daal ñu ngi fii ci Touba Kafal Touba Kafal li ñu fi indi nag mooy indi fi ay xéewal indi fi ay ndimbal yoo xam ne kër gu mu tàbbi woon ñooñu dinañ ko soxla ñuy ñaan yàlla na ko yàlla barkeel ba képp koo xam ne rek am nga mbégte ci lii daal suñu borom yokk say xéewal ki ko def nag mën ñoo bañ a tudd turam donte sàkkuwu ko waaye damaa seeti kilifa gu mag mu sëñ Bay Sabdu mu ne ma bu ñuy defee lu bon am fulla gu toll ni di ko fësal kon ñiy def lu baax am fulla gu toll ni war koo fësal muy Ibra Ndiaye Dia ñu bëgg ñu ñaanal ko yàlla yokk xéewalam ndax yàlla ko taf loo liggéeyloo xam nga jëf-jëf ju toll nii ba pare làqu ca gannaaw feeñoo bari na joo xam ne bu ñu ko jëfoon tey fii ci taabal ji pour wane ni maa ko jëf waaye li lay wan ne yàlla bi nekkal bi mu ko yàllaa tax fësal gii nu koy fësalit day lu mënta ñàkk waaye sàkkuwu ko ndax daf ne lépp luy fes suñu borom gis na ko te suñu borom na nga mujj ndax lebal kuy fay moo gën ko amul njëkk te suñu borom ko lebal mu fay li nga def fii ba àdduna tukki suñu borom dala ko fay ndax yàlla moo toll li fay dëkk bi muy imam ndax booy dugg ci dëkk da ngay wax ak imam ba mu ñaan ginnaaw ñaan na ba pare ñu jublu ci programme bi nag mais loo fii di rek yàlla suñu borom barkeel yokk la fay la ko fay ak sa njaboot ci barke yonent bi imam bi jullit yi bokk taalibe yi nuyoo boo xamante ne ànd ak sell xol ci jullit yàlla yëpp ci dëkk bii ngeen teew tey Touba Ka di dëkk boo xam ni Cheikh Ibrahima Fall mi nu sëñ Mamour booleel mu ngi nii teew sëriñ Mamour yàlla na ko yàlla may wér ñun ñii nga xam dañ fii ji ma représenté ñi nga xamante ñooy wammat diine yi l'islam ji ma ànd ko sama bokk jullit yooyu yëpp nag ilimaan yi tund yëpp njaawa ngi toog Karalaje Mbàkke ngi tooñ seen mbàkkum taalibe Abdoulaye Bane ànd ki bokkam nag di wane mbégte ci lii lool ndax Ibrahima Ndiaye mi ko fi indi di doom ci nun di doom ci sëñ Maodo Dia ak soxna Ngayti Sène ànd ak ay baayam ak i magam indi fi ci poste santé Touba Ka bi lu tax ñu mën a wér fekk si fi soxna Ami Diouf ak personnel bi ñu àndal mënuñu koo bañ a fésal mënuñu koo bañ a sant donte bañ ñëw turam ñu wax ko itam nag ndax bala ngaa julli da ngaa mën a amug wér bala ngaa dem tool da ngaa mën a amug wér bala ngaa tabax da ngaa amug wér bala ngaa dawalatu da ngaa amug wér bala ngaa mën a def lenn lislaam da ngaa amug wér boomul wér doo ko tar kon ko ñëw béréb boo xam da nga fay dimbali julli di ngir ñu amug wér da ngay yëg ni yaa ngi bay ci tool bi yàlla bi te yàlla ko liggéeyal dul ne dina la fay noo ngi lay ñaanal yàlla ndimbalu yàlla baay mi dëkk Njaawa ak baay mi dëkk ci tund bi yëpp ngi teew mbokkam yëpp ngi teew yaayam it doon kenn koo xam ne kenn la ci gox bi wax na mag mu nekk ci tund bi tey xëy na ma woo tuddal ma la bawul kër Laaji bawul kër Xaalis Sarata bawul Njaawa bawul Ka bawul Sëriñ Mulaay bawul kër Magee Ndaw bawul Tiwaan ga Seydi Aji Maalik tëdd sëñ Babacar Si radiyallahu taala mi fi toog yàlla na ko yàggal Cheikh Muntaxa mi fi toogal di yàlla yàggal weel ko di mbég ci lii lool nag ndax nag wax dëgg yàlla mag bu yoree lu diis bu ko ndaw dabee ne andi ma aw la dañuy sant lii ñu yoroon sëñ Abdou Fall jiite woon ko ak sëñ Assane sëñ Mamour ba ci sëñ Mamour mi Ibrahima Fall tey ji bu nu booleeg doom mu diis mu ñëw diñu ci aw Ibrahima Ndiaye mi daa mel ne yenn boobu dañ ci yenn mu woyof yàlla na yàlla téeñal ko mook ñi mu ko àndal ak Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom moo ne suñu wet di taxaw mbirum dëkk bi ñaan yàlla buñu tarxiis wan leen mbég nañu mbég moo xam ni mënu fee raw yonent bi saasam dafa ne ku def seen sunna ku ca defaat am ba këraat ni tukki sa wàll te du wàññi ko sa pay dara kon loolu mën nañoo seede ni ñi tegan biiru fondation bi di mag ñu jëkk ña
béyeg sëñ mucc nag góor a njaay ak diw ñoom béyeg si ci nun ñii lañ ci taxawoon Cheikh Ibrahima mi ñëw diñ ci awaat sant nañ ci yàlla di sant nag docteur Ami Diouf ak personnel bi mu àndal di sant maire yi mu àndal ci dëkk bi soxna Ndumbe Diaw soxna Ndeye Bane mi ko jima yéen bi tey jii yàlla na yàlla boo leen téeñal Ndumbe yor na ko at yu yàgg-yàgg dara yàquwul waaye di sant nag responsable yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ku lim di nga am koo fa bàyyi waaye ilimaan yi topp ci noonu ak bilaal yi ak yi ne àndal waxtu juróomi ay sëñ Male ñoom sëñ Masall et cetera ak sëñ Abdou Bane sunu baay yàlla na yàlla sàmm ñëpp faj aaji yëpp di gërëm itam sunu commune bi ñu ko defee Ndoye Bane kii def lii de na ko noppal na ko lii noppal na ñëpp dina baax ci mbir mu mel nii itam ñu defee ko sab gox ndax bu ëllëgee ko roy ko gis lu mel nii roy ko Ibrahima fa nga nekkoon yàlla na fa yàlla dolli barke sëñ bëggunoo jeexal wax ji ndax liñ ci bëgg a wax bari na di gërëm soxna yi nga xam ne ànd ñëw na ngeen wax ne soxna Ngayta ni ko li sëñ Maodo jiyande ci gox bi ak moom li mu fi jiyeen ci gox bi sax na yàlla nañ ko muurloo te jariñoo ko. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di jaajëfal teewaay bi ma njëkkee nuyoo bi ci imaamu dëkk bi teg ci chef du village bi ak ñi fi teew yëpp ak ñi fi teewul man nag maa ngi tudd Ami Diouf maay ICP poste de santé Kafar il faut nag sama wax bi gudd ndax dégg naa sant yi case bi nag métti woon na trop ndax lii ngeen gis nii lii laa fi fekk tabax bii nekk ci ginnaaw moom laa fi fekk peinture bi kiyul amul karo amul dara matériel rien amul éclairage amul dara ñu def suñu jéego man mii sama bopp am na lu ma lijjante pour ma mun a liggéey ma liggéey éclairage bi dama toog benn jour jël sama torche téléphone kenn du ma bàyyi ma fen muy tante jaarame sama téléphone laa niite ŋànk ko ci sama loxo pour accoucher malade ma kii nag yëf ya métti ma aalu ndax yenn saa yi moom damay aalu moom ma ne ko lii munul dak tii malade moom di accoucher ak téléphone bu woddee urgence su amee nu may def te man la ñuy naan may responsable bi man rek la ñuy kole ko duñu kole kenn ba 8 ans léegi monsieur le maire moom Mamadou Ndoye Bane bi ñu joytoo loolu yëpp mu fexe ba indil ma ambulance bi teg ci fexe ba signal ma contrat ministère bu fonction publique rek contrat ministère la bu ma sañoon nag mag egg fonction publique ndax chaque année dañuy renouveler contrat loolu moom ku ko defal waa santé il faut ñu gërëm ko ma jóge foofu dem ci ndey mbili bi toog mooy Ibra Ndiaye Dia c'est vrai Assane laa xamoon man musuma kaa xam déedéet xamoon naa nag seen yaay xam naa ko bu baax xam naa seen yaay dem naa ba Njaawo demati Njaawo mu ñëw fi billaay malade dong la indi woon mu ñëw man moom xam nga ne moom naka jekk man dama mun tooñ ñu toog fii ma faj malade bi ba génn ñu toog fii di waxtaan ma tooñanteeg moom mu ne ma waa yow tabax bi lan la ma ne ko maternité la mu ne lu ci desati nag ma ne ko tabax bi de fi mu nekk nii moom def fexe naa ba dem naa yëpp ndox dem na courant bi dugg na ndax courant bi installé nañ ko ndax duggagul fi mu nekk nii de peinture rek laay xaaraat pour ñu eggale finition courant bi mu ne ma peinture ma ne ko waa mu ne waa léegi peinture nag ma ne ko man moom laaf yi dañoo tooy moom amatuma xaalis mu ne ma waa baax na xam nga nit mun naa wax loolu te doo ko gisate ma fexe mu jox ma numéro
ma jox ko numéro sama numéro daa jékki-jékki rek woo ma téléphone wax ma ne vidéol ma kii bi ma fexe ba wut peinture indi peinture kat fay leen ñu peinture fii yëf yi daal motul 15 jours mu ñëw indi ay peinture at katam peinture fii sa dem na ba peinture bi jeex man nag yenn saay moom damay rus yenn yi waaw man de peinture ba jeex na xaw ma nu may def peinture kat yi ne ma loo kii ma ne ko billaay rus naa loolu jëf bii mu jëf moom ñemetu maa wax heureusement mu woote mu ne ndax pare nañ ma ne ko peinture bi day moo manqué moon maa ngi boon bëgg a lijjante peinture mu ne ma demal ci quincaillerie bi ñu jox la ñetti siwo peinture ma dem fa dama jël ñetti siwo peinture mu envoyé ma xaalis bi ñu peinture fii ba mu egg mu des fii ma ne poste bi de yëpp a war a rafet moom xaw ma nag nu ñuy def ma ne ko maire trésorier di nga yëngu de mu ne kon koy ñu kii ñu xool nu ñuy lijjantee rek weer bi di su dee ñu fay man damaa jékki-jékki ma expliqué ko ne ko ñii dañ maa ne woon dimanche la ñu pare waaye dama bëggoon ñu defaral ma lii yëpp mu ne waa baax na man damaa jékki-jékki donc mu ne ma li nga jëlaat ñaata la te dañoo bëggoon ñu fay ko ma ne ko ma ne ko temps la mu envoyé waat ma ko parewul ci loolu mu woowaat ma ne ma lan matériel nga soxla ma ne ko soxla naa lii soxla naa lii soxla naa lii soxla naa lii mu ne kon baax na fi mu nekk nii nag matériel yu ñu fi indi mun naa leen ko limal benn par benn bu njëkk mooy table d'accouchement cher na lool fexe naa ba kóoru ko ndax rek kontaan ndax moom kóoru naa ko lii itam mu fi indi sama kilifa yegg na ko médecin chef woo naa ko wax ko muy docteur Camara ndax moo fexe ba kii mu def ko poste de santé te bàyyiwuma yëg kese am na loo xamante ne ay quelques matériels yu ma commencé woon jotoon na ma koo jox matériel yi nag table d'accouchement mooy foo xamante ne jigéen yi foofu la ñuy muccee ak table de consultation mooy table boo xamante ne moo nekk ci samay bureau moom lay consulter ak ñetti lal pour maladie ak ñetti potence yoo xamante ne moom la ñuy wekk butéel yi ndax daa ñëw gis butéel yi fu ne laay takk butéel yi ci fenêtre yeeg fépp laa ko doon takk mu ne lii nag mu ne ma ne ko daa war a am potence mu ne luy potence ma ne ko boo nee potence rek ñoom dinañ xam muy ñetti potence yi jëlaat pèse bébé mooy pèse balance boo xamante ne xale yu ndaw li ci lañ koy peser ndax jumtukaayu hôpital moom dafa bari ak pèse personne adulte mooy maanaam mag ñi fi ñu leen di peese jóge ci loolu indi fi coton 8 rouleaux coton dañ koy liggéeyee mooy witeel moom la ñuy liggéeyee jógewaat foofu teg ci ay gants d'examen gants moom la ñuy liggéeyee tegaat ci ay mouchoir tegaat ci kii blouse yoo xamante ne boo ko kiyee rek comme gilet boo ko takkee rek da ngay dindiwaat sànni c'est à jeter ak blouse yi ñu sol tey ji
ay blouse yi ñu sol tey bi may yëkkati blouse yi laa gis dara ci biir mbuus mi ma ne ah dara de gisuma ko woon ci liste bi waaye ay dara gis naa ko ci mbuus bi yoroon blouse yi ma koy naan Ibra du man mii jëmm bii kese nga ko defal déedéet ndax ndaw laa rek di liggéey c'est vrai fexe nañ ba ma des fi ci dëkk bi laa nekk. ñoo ngi sant yàlla suñu borom dellu ci li ñu ko santoon di sant waa dëkk bi yëpp fépp fu waay bàyyeekoo ci dëkk bi ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm ju bari. Pape Niang social laa tudd di yëngu ci wàllu social sama xamanteeg ki nga xamante ni mooy seen doom di Ibra Ndiaye Dia bi ma ko xamee léegi ëpp na ñeenti at bi ma ko xamee léegi fépp foo xamante ni dinaa fa dem ci Sénégal di dem di dimbali doomu aadama moom Ibra Ndiaye Dia bokk na ci ñi nga xam ni moo naan ma pap demal ci station sangam station bu la gën a jege nga jox ma pompiste bi su ma ko joxee pompiste bi bu waxee ak moom ba pare kooku daf may duyal sama oto gasoil ba mu fees su ma waree génn fay mu ni ma Ibra Ndiaye fay na ko kon yàgg naa def lu baax ñeenti atu yàlla koo xam di dégganteeg moom téléphone ba mu mel ni koo bokkal benn deret tey laa ko mës a gis tey laa koy soog a teg bët mësuma koo gis durant ñeenti at yi ñu xamante ak léegi liggéey bi nga xamante ni Ibra Ndiaye liggéey nga ko ci dëkk bii nga xamante ni damay wax ni tey yow sauvetage nga Ibra Ndiaye tax nga tey dëkk bii benn jigéen dootuñu ko teg ci saret di ko yóbbu di ko rawale Ibra Ndiaye tax nga tey dëkk bii kenn dootul jaaxle ci wàllu wér-gu-yaram man leer na ma leeru yàlla ni état Sénégal war na laa xam ana président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ana monsieur le premier ministre du Sénégal di président Ousmane Sonko lii mooy dëggi patriote su ñuy woo patriote mooy ki gëm boppam gëm réewam bëgg askanam su la neexoon nag tey di nga bokk ca ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tudde ay bis ca Grand Théâtre ñuy jël seeni alal di ko baatare ci ay caaxaan tey defoo loolu da nga ni Olof Njaay dafa wax ni képp ku xamul fa nga jëm na nga dellu fa nga jóge woon waaye bi nga dellu see fi nga jóge woon kenn xeebu la Ibra Ndiaye yàlla na la yàlla fay jërë ngeen jëf. maa ngi nuyoo waa dëkk bi yëpp kilifa bi toog ak jigéen ñeeg ñëpp man nag ndaw laa boo xamat ni damay liggéey Ibra ñun ñoo nekk boor bële am lu bëri loo xamat ni nag xam naa ko si yéeneem ci dëkk parce que depuis 2019 Ibra moo tax ma xam Ousmane Sonko moo ma booleeg moom jox ma ñaari 4x4 ñu def élection présidentielle 2019 ñu wër Sénégal yëpp bi élection yi jeexee xam nga gagné wu ñu mu metti ñëpp daw man maa fa def naa fa 20 jours maa yóbbu Ousmane mu dem voté ji Casamance maa ko indiwaat këram nemmeeku tour yi ñëw c'est la même chose wër naa ak Ousmane Sénégal ba bañ ñuy gazé fële maa ngi fa woon te tout temps Ibra day joxe xaalisam joxe carburant te moom soxlawul poste soxlawul dara parce que loolu lu mu yéene Ousmane la lu mu yéene ka maanaam ay projet yoo xamante ni mu ngi siy wax ak Ousmane Sonko ak président Diomaye pour indi ko fi moo waral bi ñuy dugg léegi ñuy filmer tali bi ak ministère de la santé moom programme am ak ministre bi mu ngi si mu tabax fi benn hôpital moderne moom moo waral lii yëpp man xam naa lool ba si élection yi nii passé nii député yi Ibra mii moo ma yóbbu foofu ak ay otoom ak ay moyens loolu man dama ko xam diggante ma premier ministre ak Diomaye ak ñi fi nekk te boobu dara newul dara boobu koo ne Pastef day làqatu parce que boobu metti na mais moom dafa taxaw dëggal boppam
wane na soxlawul dara moom patriote la parce que patriote mooy nga gis ñoo xamante ni dañuy jóg pour soqali sa gox nga jël sa moyen dem ànd ak ñoom pour xeex parce que lii tax ñuy toog fii nii dañoo xeex mais bu fekkoon ne xeexuñu kon du fi ñëw ak loo xamante ni yàlla moo ko dogal mais dama bëgg ngeen jàpp seen doom bi parce que man xam naa ko te lu mu yéene si dëkk bi rëy na te incha allah loolu dina am man xam naa ko parce que xam naa ñi mu ko seqal ay góor lañ waaw incha allah jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp. waa mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di ci jiital chef de village u Kafal ak imam bi di ci teg mbooloo bi yëpp mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax dal leen ak jàmm ci poste de santé bu Kafal man nag maa ngi tudd Daba Dia dëkk Njaawo Dia fii nag poste de santé bi dama bokk ci CDS bi maay secrétaire exécutif bi maay secrétaire exécutif bi ñu nekk fii nag di fi liggéey àndandoo ak ami di jéem a liggéey pour poste de santé bi jëm ci kanam léegi nag Ibra Ndiaye lii mu ñu defar wax fa dëgg fa yàlla suñu contentement xamuñu sax fu mu commencé tey ak fu mu yem kontaan nañ wax fa dëgg fa yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom ak ñi ci ginnaawam ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di ko ñaanal fu mu bëgg a àgg moo ko xam yàlla na ko fa yàlla àggale si barke Serigne Babacar Sy di sant ñi mu àndal ñëpp ci ginnaawam képp ku fi teew tey ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm tamit Ami Diouf mooy infirmier au chef de poste bi nekk fii Ami Diouf amuñu fayam waxuma la waa Kafal waaye tund bi yëpp amuñu fayu Ami Diouf parce que li muy liggéey fii macha allah boo fi ñëwee nekk malade non seulement dina la dalal yow boo nekkee femme enceinte boo nekkee jigéenu wérul boo ñëw boo nekkee si mat dangay ñaan bu ma àggee yàlla bu ma ami jàllale ñun ñëpp ku fi téye rek dangay kontaan ndax danga naan man mi wóolu nañ ko wóorute goo xam ne xam na ne buñ fi ñëwee dinañ mucc incha allah léegi nag ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. ñuy sant yàlla nag Ibrahima ñëpp ku jëmee képp koo xamante si nii mel na ni yow rek yal na yàlla jàppale ko ba mu defal ñu lii nga def yàlla guddal saw fan wéral say cër lii ca maam yàlla woon ndaxte Baye Maodo ja sama ndijaay la sama baay la waaye sama ndijaay la yaa ngay tëddik baax nag yor nu yiir nu sàmm nu ar nu mboolem tund wi koo dégg baatu bi yaa ngay tabal lu baax rek lay dox du wax lu bon benn yoon du dox ci lu bon du dox ci lu ñaaw kon nag nii nga ko dofee nii yàlla nañ dund ba yàlla dogal nga gën a def lu koy yokk lu ko ëpp ca kaw ba place bi nekk hôpital di sant waa ka yëpp Ami Diouf yàlla rek a ko mën a fay ndax Ami moom lu nu wax ci moom doyul ndax mënoon naa ñëw yam ka jël tànn fi ay relèm ni man ñi may liggéeyal kalaa ko yemale mais mbooleem tund wii ba Kër Matar xaali fii ba Dakar do kenn ku ci ne am nga poste am nga benn ci poste bi am nga fi looy liggéey am na benn poste bu mu la fi jox boo xam ne il faut sa wàll da nga koy doxal man tey Njaawo lépp loo xamante ni place xale yi la man maa koy dox jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay di waaye bu loolu weesoo ñu sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal jógee fële ca Njaawo amuñu seen fay li ngeen fi wax yëpp dañ ni ñay kenn du ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan Ibra Ndiaye Dia dañ koy ñaanal sama papa daana wax na nag kuy def lu baax yaa ngi ñaanal sa bopp kon xol sedd na ci moom te xol bu sedd ak ñaan la yaakaar naa fii képp ku fi teew di jullit sa xol sedd na kon loolu doy na ak ñaan waaye am na loo xam ni munu ma ko romb faaw ma leeral ko mbooloo mi parce que sunu borom dafa am loo xam ni bu koy dogal day am fu mu koy jaarale dañ ni yàlla du juum kii nga xam ni moom la ñuy wooyee Ibra Ndiaye Dia woy juróom fu ñu ko waxee ci tund wi rawatina Pire ñëpp ràññee ko ci lan la nekkoon liggéey góorgóorlu ci sàmmonteeg ndigalu waajuram takkook ay waajuram gërëm ko mu nekk jàmbaar yi fàkk tëdd jël njabootam yar leen kon njabootam moom la ñuy tudd nii tey yàlla dogal muy liggéey ci gox bi ba sunu borom jëlee ko fi ndax dee mënta ñàkk xalaxal mawto wal xayaata bàyyi fi njaboot googu jël relève bi am taxawaay bu leen neexoon ni sunu papa jóge na fi nañ bàyyeeku
mais dañoo gën a taxaw googu moo waraloon tey ñoom chaque année ñu dajale boromi xam-xam dajale defal ko wàcce kaamil gis ngeen sabab bii ñu fi indi lii ngeen fi indi sabab bi foofu la déparé ma leeral leen ko tey ma nga ne du ma bàyyi ma fen ñu woote di ko wàccel kaamil sunu imam bi nga xamante si nii moom moo ni jiite ci jumaade di imam mu ratib bi nu wàccee kaamil ba muy génn si la tànkam surux mu am benn gaañu-gaañu Assane ne Ibra taalal oto bi nga yóbbu ko ca poste de santé ba Ibra mii moo taal oto bi andi imam fii bi mu ñëwee ñiy faj paa bi muy def vérifier di contrôle am lu ko bëtam may ba mu demee toog mu am lu ko xolam may mu jël téléphone am ñu mu woo téléphone am loo xam ne yéene na ko pour def ko ci hôpital bi kon yaakaar naa ni tey bu demee ba jël initiative yëkkati matériel bu toll nii di ko andi lii kon yaakaar ne sabab bi foofu la déparé kon dañuy jël lépp delloowaat ko ci waajuram mi nga xamante si nii mi ngi ci biir suuf kon yaakaar naa tey bisub tey bii fépp foo xam ne si nii fekk na ko fa dina tàlli lool ndax njabootam moom moo am taxawaay ba liggéey lu am solo lii ba mag ñi ñëpp teew mu def ko ci bërëb bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk bërëb bi nag dañ koy woowee hôpitalu Ka mais ñëpp a ko bokk mënuñu cee bañ a tudd ko parce que kala nekk parce que malade bu ne dafiy ñëw man oto laa yor andi naa fi malade bu ne sama njaboot ñi ma am yëpp fii lañ juddoo ci kanamu ami gërëm nañ nag waa Njaawo gërëm waa Ka waaye dañuy gërëm waa commune bi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk yi ñu rafetal doon ay jàmbaar maire commune bi sunu borom dogal depuis Serigne Mboup si la hôpital bi commencé woon mu góorgóorlu mën naa ne jamonoy communauté rurale ba léegi hôpital baa ngi dox Serigne Mboup ñëw fi di góorgóorlu di ci waslu ak def ci lu mu ci man ba yàlla dogal fa mu war a yem mu yem fa ci liggéeyam ba mu fa jógee monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane ñëw jël relève bi nekk ci maire bi di góorgóorlu di ca waslu ak ba yàlla dogal ambulance bii ngeen di seen mu indil ko waa hôpital bi di leen ko jox jël médecin bi embauché ko fonction publique médecin bi moom it nekk ku am taxawaay waa rajo bi laaj nañ ma ko sànq nee nañ ma ndax ami mi ngi rafetal ci diggante maladie ak dëkk bi ma ne ko rafetal weesuwul nga nekk ci hôpital ba nit dëkk ca dëkk ba ñëw ne dama laa bëgg soxla ñu may la ko yaakaar naa foofu la rafetal yam kon yaakaar naa ni kii mënatul a génn si ñun foofu la rafetal yam kon damay delluwaat ci Ibrahima bi nga xamante si nii tey mën na ni jëf lu bari wax lu tuuti loolu lañ ko xamee liggéey nekk jàmbaar di sant yaayam ji nga xamante si ni moom it mi ngi koy accompagner di ko xalaatal lu baax chaque jour mu koy soññ ci góorgóorlu ci def lu baax moom it mu xam lu ko war nekk ca kon jox na exemple ci jeunesse bi bépp ndaw war nga yokk sa taxawaay ci lii nga xam ne Ibra Ndiaye Dia def na ko mu defal ko nag ci goxam bu ko neexoon dem Ndakaaru def ko fa wala mu génn dem feneen def ko fa mën nañ koy wax mais da koo def fi nga xamante si ni fi la ko war a defee béréb bi nga xam ne mag dafiy ñëw góor dafiy ñëw jigéen dafiy ñëw ku nekk dafiy ñëw mu ñëw def ko fi kon sunu borom dina ko fay goo xamante si ni moom du xam fan lay yem bala mu koo xam nag mooy mu dem ba nga xam si ni fa la fay gu mag a ne fa mooy sunu borom moom mi nga xam si ni moom dong moo mën a fay dina la fay ba nga kontaan def nga loo xamante si nii ñun loolu lañ doon rêvé def nga loo xamante si nii sa waajur yi ak sa morom yi papa yi ñi ngi fi woon bëgg ko yéene ko seen xol nekk ci te mënuñu ko def yow nga ñëw def ko kon yow tey fépp foo xam ne mag tëdd na fa barke mag ñi dina la topp ba faaw incha allahu rabbi. ginnaaw bi nu jógee ci dëkk bii di Touba Kafal ci ndimbal lu am solo lu Ibra Ndiaye Dia indiloon waa dëkk bi jëmale ko ci wàllu wér-gu-yaram ndekete Ibra Ndiaye Dia daal yemul ci loolu créé na fii ay emploi yu am solo di yëngu ci wàllu maraîchage bay ak sàmm moom Ibra Ndiaye def fi tool boo xamante ni tool bu mucc ayib la woo ndawi dëkk bi ni leen kaay leen ngeen liggéey jariñ seen bopp jariñ seeni mbokk moo gën ngeen jël yoonu Barça mbaa Barsaq Ibra Ndiaye Dia daal ñàkk koo am cim réew wóorul lii war naa tax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppale leen ci seen yoon wi nga xamante ni dugg ci dëkk bi doon na lu méttee métti te jafe waaye Ibra Ndiaye mi ngi wone ni moom vrai patriote la ndax lii muy liggéeyal réewam di ko liggéeyal askanam su ko neexoon mu dem kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul Ibra Ndiaye Dia daal sa liggéey am na solo sa nekkin ci réewu Sénégal am na solo lool yàlla na taxawaay bi yàgg Ibra Ndiaye Dia
jërëjëf. man de mbokk la gën a yittewoo ñii ku leen mën a seetaani teewoo dimbal li ko yaa ko tànne xool ci tawat bi mu amee doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel suma sañoon yaay boy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay teg nattu ni mooma ko teg li ma waar mooy ma nangu